Salam, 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 salam. No, Gambia man tay damay laaj tay. Taxawle. No, damay laaj rek. Man politique bu bari bi est ce jamm la? Toge 2017 ak legui. No, Gambia nak. Amna ñu nga xamne ñu ngi politique every day. Illégal. Ñun politique bi ci bopam est ce ñëriñ nañu ñun? Ñëriñu Gambia dara. Illégal. No, diga rek te yalla tax nak. Taxawle. No, diga li fan la am ci aduna bi man? Musuma ko ci fen. Fi rek la ko ci. La bissina. Légui man suma laaj moy politique bi kagn lay djé? Politique bi munta djé. Bes bu nek ñu ngi sabar, bes bu nek ñu ngi blog yoni. Blog yoni sa légui tanena. Bes bu nek ñu ci social media, bes bu nek ñu ngi saga nit ñi. Inta maloni ma si boti bang. No, Gambia nak. Way politique bi munta djé. Aha. Way est-ce que politique bi mom dina continuer? Té lolou du mëna continuer way. Diga rek té yalla tax, li mom du mëna continuer. Wa ok Sultan Saint Sitano le Saint Musa Ousseynou Yale Batchilly ngey jia e fambondito mbem fango contonage de secrétaire général de parti leader wala ti afango le follow conton bar hanika bi do nga continuer mbem na député parti leader conton Omar Biaye wa ok Musa mbem na incoming president of the Republic of Gambia ha no bodu bay sa tiahani way si ligey lañ nek way bay sa reey way Ha. Suma gay nañ bay tiahani way ci liggey lañ nek way. Hey, come look at this. Benna incoming president of the Republic of Gambia, coming president of the Republic of Gambia. No, man li kuma ko wax duma ko gom. No, diga deka bi bari na ay comedian. Ousmane de. No, badu burre, bar sultan nga continuer dron. Dimay ñu tok, mo dool ka fa Batchilly na ka president wati. Tawé gala dicté dool. Ndefo ko le moy nak malum fa bolé ñama. Ce dictatorship is good in Africa. No, Batchilly bari mé moy bakéré, iko dik, iko a surprise dictator. In any even America is dictatorship. Ndeysan, ma fahamu. Ma fole. Mo lu ka famu. Billahi ndé la Gambia politicien lol. Aka munta ka tol alla karia. Just bla bla bla. Kim pa dan defo ko ye bari sen sultan na nyin kan ye bang woto e koy bam. So you are going to be a dictator. We gonna have a civilized, super civilized dictator. No compromise, need justice data. Illegal. Ah, no more. No, civilized. No, so why? Divine civilized dictatorship. A civilized dictatorship will not compromise when it comes to nonsense. Well, okay. Point of correction. Like how they do it now. Kamuta, yente bane, huh? Namora kana ros da depende la komi atina ye bane sa yete bane because of what? Because of Adama Barrow. Ye bane because of the fungi ngi so farata. Ha. Ye bane because of Adama Barrow. Namora alnga to nyafo dorom. Ida mangon londe ono don lan lolu nak si bopam mo fi wara jeex nak lolu nak on the 4th of December suñ ne wiw lolu dafa close Gambia fi la ilaha illallah bari Batchilly nak kana ñi nako Adama Barrow ka jinde fa na yenn de ye Adama Barrow banning nata suto 11:30 to 12 my wife just pressed it nkumbo tale ndeysan bari sa miyen de jahal wonom ñing ken ni woni ñing ken ni woni muna ne bu kata banin babeli massa ke ken do jilaga la bisina una joma nyamata woto Batchilly ni ngete moya ka mun de ka fulo ko milka banen dro ke nyama made joma nyamata joma nyamata yebo babeli la banen ite la kabilo itam de wu dis onu be sa antate jamne ne dis onle labisina awa Figo mane bi kay mom waxu bala labisina de way bi koy mom la hawla wala quwwata la in our constitution 1997 the man made constitution okay Batchilly iko ni a sitting president you know for it like from jamne ni ya ne is a crime What about Batchilly ni ngey moya ka munte ka fula jamme bota nyami nianeng is a crime saying what about Jesu rain thunder what no nta fula e fo moya fo doro taxawle how about a city president
an ex-president near name is a chargeable crime. How about a sitting president? No, Gambia tonya. Gambia lal nyaalu yele alba sino. System B mom doxut, system B. Fokk nga change sun system yi rek. Di len jox instruction inspector general of police. Mbalen molem ku nga ne dafa apply permit duñ la jox permit. Way Adama Barrow mom mu ne. Mbalen molem ku nga ne dafa apply permit duñ la jox permit. Taxawle. Man Adama Barrow mi est-ce que mom fogul ne mom Gambia bi? Senegal ñu ngi ni fi ñoñu jena jégeñ bu election jéxé ñek nga ngi ligéy fu nekk ni ñepp bay nañ politique Adama Barrow nak wax ak yow jot na ndax yow Senegal bi nga xamantene mo gina jégué Gambia xamulo fa Senegal nga xamantene everyday ak politique la yow nga nañu Senegal su election bi jéxé rek politique jéxna man Adama Barrow mi mom kumu yab abing dunya baya wul du mal na néw mo ndax yow fi nga waxé kaba 500 meter mané té duma wa abé nonsense, absolute nonsense. Nga lankati waxat fi lenen duma ko wax mané té duma wax té nak bi nga ñuy wax ni Sénégal mom élection su jéxé politique jéxna man Adama Barrow kum yapp ñu ko monito ci da furu lay jariyata yaay lanayata instant money transfer dunya garo bela Allah da hanata instant money transfer la ko do den ne ko do ti nyamiti ni nyaele dunya karo bela ko julle la nayata rika dom ko koyna banko karo bela la sabi so de so nayata dolle su trata adu fane tariata yaye be jin tulala UK ni Ireland Europe kata Africa aning America nin ko nyonten na amen ko kuma ken sango dammati du kare alin na kumo sedea alfangolie yaye instant services kodikio aning kodita So naya, lanaya, anin taria kono. Go, janam yaya di ba? Yes. In less than 1 minute, ganna kodo soto, mbulo kono. Wow, thank you. Thank you. Yaya, lanaya ta, instant money transfer. Li, muna tumoko wai, big fa, defal nyu nyan break legi nyu dem. Ya gaba, la ilaha, la ilaha, la ilaha.